ma ne ci penku barab bi ci penku barabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na di def samay ziar sëñ Fallou féete ma sow ñu seq ñun ñaar Moustapha te sëñ Touba loolu la ma waxoon nee na ma bu ma demee Màkka da nga ma toog ci penku ma toog la ci sow ñu seq Moustapha may jàng xataaba xal bi yàlla ma sëñ Mbàkke bu sa nee na ma julli fajar toog ci barabu yonent bi ci penku bi di jàng di def samay ziar sëñ Fallou julli fajar dem ca sowu ba te yëgante woon ñu ñaar nee na ma dégg mu yëkkati xataaba xal bi yàlla ma sëñ Mbàkke bu sa mënatu àggale ndaxi ronxoñ mu bàyyi fi mu nekkoon jóg déplacé wu fekk sëñ Fallou fi mu nekk ne ko yaa ngi may bëgg a jaaxal de mu ne ko kala ko waxoon ma ne man mii maa la ko waxoon tey mayut sëñ Mbàkke bu sa mu wax da ko ne man mii la maa la ko waxoon looloo tax mu ne leen maay sëñ Touba gis nga li sëñ Gànna wax ne sëñ Touba nee na li ne ci man danaa ko def ci Mouhamadul Fadal su ci xajut ma xajal ko ci xajal ko ci mu fekk ko ci mu tawat mu ne xajal baa loolu sëñ Fallou wax na ko fu ne maay sëñ Touba su ngeen ma noppee gis doomi sëñ Touba da ko firi ci Cheikh Abdoul Ahad dafa yónni Cheikh Abdoul Ahad ngir topp gum ko topp nee na mosumaa gis mbaxanam sëriñ Abdoul Ahad mosumaa gisu dàllam musta bokk ak man sama lal musta bokk ak man oto musta bokk ak man sama baat musta bokk ak man ndab cay waay jële sëñ Abdoul Ahad mën a toppee wër waaye keroog ba ko sëñ Fallou ne dama wëri sa moomeelu baay gi te booba ñu baree ngi fi ba mu ko wëree ba ñëw sëñ Fallou na ko danaa la jox bank bii ma toogoon yaa ciy toog waaye danaa la ci defal nag du caagéenu loo xam ne du caagéenu ku fi toog am ko mu ne ko lumu mu ne ko bis boo fi toogee danaa la booleeg ahlu badar wallahi alazim sëñ Fallou ko wax sëñ Fallou nee na ahlu badar 1932 lañ ma fekk Madina booba tàggootu noog man Madina booba nee na fa lañ ma fekk tàggootu noog man mu ne sëñ Abdou Lahad nag yow danaa la defal ci sax xilaafa loo xam ne kenn mësu koo am mu ne ko lu mu doon mu ne ko dama lay booleeg ahlu badar bis boo moomee Touba dutuñu tàggoog yow moo tax ka doon léebu sëñ Fallou naa ko damaa defe woon ne général bi day dëkk ci camp bi sëñ Fallou ne ko général bay commandé armée ba mën naa bañ a dëkk ca camp ba dëgg la de ca ndigalam la soldaar yi déglu dëgg la de sëñ Abdou Lahad nee na loolu bi ma ko sëñ Fallou waxee lu mën a jaaxale mustaam waaye nee na bis bi sëñ Modou bu sa jeng ñëwee ci man waxtu timis ma ne kooku ma ñu ne Modou sëñ Modou bu sa jeng dee ma dalal ko mu dugg ci biir daal di may nuyu sujjóot yolo ma loxo bi tuuti yaram wi xaw a kii ma ne ko lu xew mu ne ma yàlla ñëw naag coobareem ci sa waaju baax ja sëñ Abdou Lahad nee na li jóge ci sama dënn bi musta ci jóge nee na ma ne ko anamu mu ne ma ngi ca kaw lal ba tëdd ndax ñemewu ma ko laal te ak si woo nee na baat bi ma sëñ Modou bu sa jëng njëkk a wax mooy nag maa ngi lay ñaan boo àggee awma ci benn baat waaye dimbale ma rek ñu def ko ci jumaa ji la ilaha illallah sëñ Abdou Lahad nee na bi ma jógee sama kër jëm kër sëñ Fallou ni malaayika yi sàppee waa ahlu badar damaa defoon na nit ñaa ngi koy gis ba ñemeetumaa samp sama tànk yi doxal sama tànk yi xool la ko sëñ Fallou waxoon danaa la boole kan nee na bi ma jógee jëm ci sëñ Fallou laata may àgg gis naa ahlu badar sàppee ñoom malaayika yi ba ñemeetumaa doxe teg sama tànk yi dama koy samp bu may dox moo tax mu naan ragal ak yaakaar bu ma ko dee def ku dul sëñ Touba gu réew ma am na fii discours bu mu taxaw wax ne kenn ku ma mayati nga may jox ndigal baa may diisoog yow amut fa may jëlee ndigal nopp doomu aadama mosu fa àgg allahu akbar kooku daa am na ko doon li sëñ Fallou ko waxoon gis nga sëñ Fallou ni mu demee ci sëñ Touba lépp neexut a waxtaane waaye mooy koo xam ne ñëpp nangul nañ ko lu ne jaar na ci loxoom waaye ñàkk gu ne dab na ko moom sëñ Fallou damay bañ nit ñi jàpp ne fadlullahi ngëneelam yi daa xëy nuy si ko nee na Madina booba gii werd naa fa yàlla tiifu ba Latif ñëw ak boppam téye naa fa yàlla tiif ba Latif ñëw fekk ma fa waaye nee na lu ne daj naa ko laata may gis Latif sëñ Fallou toog na fa ab xiif ñetti fan yoo xam ne ci ndu tàkk ci kër gi aw rafle maa ngi ak leetar boo xam ne waxoon naa ko leetar boo xam ne sëñ Fallou da ko bind di ci sàkku ndimbal ci ab jigéenam ci ceenuk orgum tayle ba mën cee jëm dugub jum dundee loolu ku ne sëñ Fallou àgg na ci nga yow soxna Maguette Dieng maa yebal ndaw li la ci yow xamal ne damaa soxla ceenuk or wala am ràng wala la muy wurus yu baax yoo xam ne danaa ko mën a tayle ndax dugub daa manqué ci kër gi dana mas a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah nit ñaa buñ foofu xéewali sëñ Touba yi ñu topp di ko lekk di taxawaalu rek wor sëñ Touba ak di ko nax rek xoola doomi sëñ Touba fi mu jaar at mi topp ci at moomu rek sëñ Alioune Badara sëñ Fallou dafa wax ne yow Ahmadou Ndiaye maa ngi yebal Fallou Jaw ci yow
nee ko sàq ma bu ko loxoom laal jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya barke alxuraanul karim sàq ma bu ko loxoom laal jox naa ko sëñ Modou Moustapha addiya xoolal mi at ak mi ci toll maa ngi bataaxel boo xam ne da cee bind na ko yow Ahmadou Ndiaye maa ngi lay xamal ne waa dëkku Bobi ak dëkk yi ko wër na nga leen ubbil sàq mi boroom kër bu ne na ca bojj ab bërigo nawetoo ko la ca def nga jox ko waa kër gi ak ko rek xoolal ñi fi ñu jaar ak sëñ Touba moo tax keroog bi ko sëñ Touba nuy see keroog boo ko doonee sëñ Touba réew mépp bàbb wut si sëñ Fallou mu woo sëñ mbokkam ma ne ko maag yow day àdduna wan nañu ginnaaw ñu woo ko mu bañ ñu ëyu ko mu lànk mu di ñu wan ginnaaw di ñu wan ginnaaw di ñu wan ginnaaw ba muy bëgg a àgg ci dëkk ba mu wëlbati ko samp aw xela wut si ñu nañ ko wan ginnaaw cay waay jëlee dañoo meloon nañu woor maag yow ba tàkkusaan di bëgg a jot ñu taajal ñu ndox su sedd rekk waaye buñ ci guux buñ juubu kon buñ mus xilaafa gi moo tax am na lu mu wax loo xam ne ki doon nangu xaalisam ca daan ko denc daa am benn bis mu ñëw fekk muy koppar dajaleel sëñ Fallou sëñ Fallou ko ëpp naa def waay génneel yuréet pëng rek joxeel na dem def juróom yoo xam ne kudut moom mosoo ko cee fekk barke alxuraanul karim juróom sëñ Fallou gën a gore ñëpp sëñ Gàlla jox nit sa valable oto mu koy dawal nga jox ko sa baat mu yore ko nga jox ko sa koppar for mu yor sa caabi wal nga jox ko sa doomi bopp walbati ko jox ko sa soxna cay sëñ bu sa sëfoor ba noppi tudde ko mbaa yàlla dee tàbbi dee rek la te tàbbi àjjana ci waay jëlee tegal foofu sa baaraam sëñ Gana ñu dellu si man de sëñ Fallou Galass Syll la man fi mu ne nii dama jom xam naa ni mbokk yi déglu jamono ji seeni rajo Lamp Fall xam naa ni kéemaan la rek moom daal yéeme na lool maanaam am na point bu am solo bu mu junj mooy diggam ak Serigne Touba Xaadim Rasul yéen wax ngeen ko leer nañ waaye digganteem ak ñi nga xamante ñoom la bokkal Serigne Touba ndax am na lu am solo lu mu wax si diggante magam ju baax ji sëñ Modou Moussa Mbacké maanaam bay ba mu doonu sàq bu mat sëkk mu ne bu ko loxo kenn laal nañ ko jébbal magam ju tedd ja waaye diggam ak Serigne Abdou Lahad ak ñi mu bokkal Serigne Touba. jërëjëf sëñ Aliou Badara jërëjëf sëñ Fallou Galass jotaay bi moom. ay jotaay la de. dafa yéeme. c'est sëñ Fall ndax sëñ Touba moom la mbiram kenn xamul lan mooy mbiram. Cheikhul Khadim sëñ Fallou nag. daf noo jàngal dara ci sëñ Touba. dëgg la. wax nu man sëñ Fallou dafa wax ne bëgg gi ma bëgg sëñ Touba moo jeex ci sama xol walis muy bëgg leneen gis nga jamono sëñ Touba dafa wax ne yéen nit ñi maa ngi leen di xamal ne lii ngeen gis lépp ci man mu daje bi mu daataan ñëw ay coonaa ko jiitu nabatukum baan ala kaddin bada lii xablan ara ridan ma bada lii fi nekk jëkk muy ñëw li ko jiitu mooy coono sëñ Fallou dafa dund lu metti te bi lépp ñëwee mu joxe ko Lamp FM séddale lépp noonu la meloon nag mag ngi toppoon sëñ Touba boo demee ci kër sëñ maam Mor Jaara fekk fay abyaat boo demee ci maam Thierno Birahim boo demee ci Cheikh Massamba ñëpp sëñ Fallou di leen duppe ay leer di leen tagg ay abyaat ngir niñ mel ci sëñ Touba fi ñu toll Cheikhul Khadim gëm sëñ Touba loola nag la muy jàngale mooy ni yàlla def sëñ Fallou xam nga Cheikh Abdoul Fadal ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp booba cër lañ ko nungul ni mel dañ ko nungul
dañ ko nangul fadlullahi ji dañ ko nangul ngëneel li ko suñu borom defal la tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Modou Moustapha noonu la mel ci moom mas naa yónnee ci moom ne ko nekk na ma ñaanal ci bàyyam sëñ Tuubaa ma doon murid saadix ne ko na ma ñaanal ci bàyyam sëñ Tuubaa ma doon murid saadix sëñ Fallu la ko sëñ Modou Moustapha Cheikh Mouhamadul Moustapha daal na diw ak diw de seenuñu pëndub sëñ Modou Moustapha ci ak taali bi ngir fam yàgg waaye bëgg gi sëñ Tuubaa kenn du ca doyal ci ñoom nañuy mel ci sëñ Tuubaa ak bëgg gi ñu koy bëgg mu wax lu it nin war a def ci sëriñ bi ak fi ñu ko war a féete